asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañu mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi am weekend bi amuñu ay taw Ndakaaru ak Thiès mais ci digg réew mi am nañ ay taw fu mel ni Cilmaxa lu mat juróom-ñeent fukki milimètres ak juróom-ñaar am nañ ko ci Kolda tam fu mel ni Pakour am nañ téeméeri milimètres ak ñaar fukk donc am nañ ay taw yu xaw a yem gët gànnaaru réew mi digg réew mi ko yëpp am nañ fi ay taw mais taw yi daanaka yegsi wuñu Thiès ak Ndakaaru mais am nañ ay taw li gën a fës na ci xibaaru météo tey ji mooy ay taw yi nañ ko xaar tey ci guddi jëm ci ëllëg ak asamaan soo xam dina nis lool ci digg réew mi jox te penku réew mi mais tekkaaral lañ gën a am ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant nu muy tëddee ay niir daanaka bëri nañ lool ci réew mi surtout ci bët saalum réew mi mais digg réew mi na am ay niir mais niir yu xaw a yem la ñuy am niir yi nga xam mën nañoo indi ay taw ci bët saalum réew mi lañ koy am parce que guusaay bi feeñ na bu baax ci digg réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy saytu mooy lan ay taw nañ ko xaar ci côté Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda mën a dem ba ci côté Kédougou ak Tambacounda fi ci des lépp rek tekkaaral la ñu am nañu am asamaan su niis diggante Saloum bi Kaffrine Kaolack ba côté Fatick Mbour mën a dem ba ci Ndakaaru asamaan su niis par yenn saay bi ñuy demee ba ci digg réew mi nag asamaan si na xaw a leer tuuti ba gànnaaru réew mi diggante Saint-Louis Podor foofu yëpp ba asamaan su leer la ñu am par yenn saay weer feeñ par yenn saay tam mu am ay niir côté tàngaay nag Ndakaaru mooy am ñaar fukki degré rek ñett foofu du tàng lool ci guddi gi ñaar fukki degré ñettam ñoo ngi ko Casamance ak côté Sédhiou bi yëpp ak ñaar fukki degré juróom tàngaay bi dina gën a fës tuuti ci côté Matam na am ñaar fukki degré juróom-ñaar bu ñu demee ba ci bëccëg bi maanaam bëccëgu talaata bi lu ñuy xool ay taw nañ ko xaar ba tey mais nañ ko xaar toujours ci digg bët saalum réew mi ak digg réew mi ak côté penku réew mi foofu nañ fa xaar ay taw yu xaw a yemamaay par yenn saa yi mu nekk ay taw yu xaw a am ay dënnu tam surtout ci côté Casamance bi tekkaaral la ñu am ci bëccëg bi yëpp diggante Ndakaaru Diourbel Mbour ba côté Louga tekkaaral boo xam dina ànd ak asamaan soo xam ne dina niis par yenn saa yi nag mu am ay asamaan soo xam ne dina dégage surtout côté Podor ak Ndar foofu tàngaay bi sax mooy gën a fës parce que Podor na am fanweer degré ak juróom-ñeent foofu mooy gën a tàng parce que asamaan si dina leer bu baax daanaka niir yu du bëri Ndakaaru nag na am fanweer degré ak benn moom ak Sédhiou Kolda ak Kédougou yëpp na am fanweer degré ak benn ba nga xoolee Kédougou daan na xaw a tàng mais taw yi nga xam am nañ ko fan yi moo xam température bi xaw a wàññeeku tuuti bu ñu demee ba ci penku réew mi tamit nañ am Matam am fanweer degré ak ñett fanweer degré ak ñaar ñu am ko fële ci Bakel donc mbokk yi ñu tënk rek amoon nañ ay taw ci weekend bi ay taw yu xaw a yem par yenn saay mu am ay taw yu am doole tamit côté Cilmaxa mën a dem ba côté Pakour bi maanaam fu mel ni Kolda am na noonu téeméeri milimètres ak lu tegal diggante Ndakaaru ak Thiès nag comme ni ma la ko waxee amoon na tekkaaral bu na continuer ba tey mbokk yi loolu la ñu mën leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam